yeggali te li may wax nii te maa ngi wax ci média àddina bi yëpp dinañ ko dégg bi ma geesoo bal laa ko tegoon te loolu bu doon bal tey kenn waxatuma Awa Seck mi fi nekkoon la ñuy wax mooy après bi ñu vérifié xool gis que ne benn lance nga jàpp ne kon maanaam régime bii loo xam ne def na ko ak lu mën di doon maanaam non de xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. mbégte ak bànneex la ñu am yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy topp ci chaîne bii di Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek tey nag ñu dalal ki nga xam ne moom moo di honorable député Soxna Awa Seck tey moom honorable la ñuy wax ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax ñu fas yéene waxtaan ak moom seq ak moom li nga xam ne moom moo di waxtaan li nga xam ne moo di tolluwaayu réew mi waaye balaay loolu ñu bàyyi ko mu nuyoog mbokki internet yi. waaw asalaamaaleykum mbokku internet yi maa ngi leen di nuyu maa ngi leen di ziyaare bu baax a baax di beral nuyu waa Buzz 221 HD. ñi nga xam ne tàmm naa def ay émission ak ñoom. mu nekk chaîne boo xam ne wax dëgg yàlla ñëpp a ngi koy suivre. di nuyu diwaanu Touba ak Mbacké di ci jiital sëñ Mountakha Bachir. ak sëriñ Amdi Modou Mbenda yàlla may leen gudd fan ak wér. bañ mën a àggale seen mission bi. di nuyu internautes yëpp. di beral nuyu ñi nga xamante ni nii tey jii ñoom ñoo abonné ci chaîne bi. di leen wax maa ngi leen di jaajëfal bu baax gis naa commentaire yi yëpp. jërëjëf Soxna Awa Seck dañuy daal di dugg directement ci nga xam ne moom moo di waxtaan wi. élection législative yi ginnaaw bi nga xamee ne njiitu réew mi jàppoon na ko ñëpp doon yaakaar ne ñi nga xam ne ñoom ñoo di opposition bi comme nañu ko animé jàppoon na ne dañu am li nga xam ne moom moo di majorité boo xoolee coalition bi di sàmm sa kàddu ñëwoon naa fi avant élection yi nga ne ma woon sàmm sa kàddu yi du ñu am li nga xam ne moom moo di 5 députés kon nag mi ngi noonu gis nañu 3 députés yi nga xam ne am nañu ko. naka nga jàngatee loolu ak élection yi ñoom ni nga xamee ne animé woon nañ ko ñëpp jàpp ne bu Pastef jàllee ñoom ñoo ciy tegewu. waaw élection législative anticipée yi. ni mu demee yaakaar naa Sénégalais yi gis nañ ko. te jàpp naa résultat yi génn sax surprise amu ci. xam nga man waxoon naa la ko comme ni nga ko waxee sànq. toogoon nañ fii ma ne la. sàmm sa kàddu mii di tëb di dal. su ñu amee 5 députés bëri na duñ ko am sax laa la wax. loolu waxoon effectivement noonu la demee. amuñu sax 5 députés. kon yaakaar naa ku am lecture politique. di suivre politique surtout politique du Sénégal. soo ko xoolee xam ne résultat yi peut-être dara mun la fi bett. kon yaakaar naa. majorité parce que am ko à l'Assemblée nationale une majorité écrasante. te waxoon naa la ko fii tamit ne woon naa la parce que incha allah dafa am une majorité écrasante à l'Assemblée. noonu la fa demee yaakaar naa 130 sièges yi lañ jël. bàyyee leen ñoom ñi di des ñoom ñu séddoo ko ñoom nañ ci seen biir. te gëm naa ne wane ne nous sommes dans un pays démocratique. ndax gis nañ plus fort reste bi respecté nañ ko. ba am na ñoo sax naan dafa xaw a exagéré tuuti. mais nag lu ci waay war a am duñ la ko xañ. yàlla daf ñu dimbale ñu am un président le meilleur du monde entier ñu am un premier ministre chef de gouvernement bu meilleur ñooñu yaakaar naa lépp luy yàq démocratie Sénégal duñ ko def gis nga am na ñoo xam ne nit ñi jàppoon nañu sax plus fort reste bi duñ ci jàll alors que ñoom ñëpp jàll nañ di wane que ne Sénégal démocratie bi nga xamante ni nag moom la ñuy woote actuellement xaw ma avant de mais actuellement gis nañ que ne ñu ngi koy dund ñu ngi jaaree lépp yoon jubal jubanti bi mu ngi ci yoon mais résultat yi moom bettul kenn ñëpp xamoon nañ ni Pastef moom du si moromu kenn dëgg yàlla sax dina leen rawee loo xamante ni dañ koy séen rek waaye duñ ko def mais naka est-ce que doon nga am yaakaar ne coalition bii di sàmm sa kàddu Amadou Ba ku ne xam ne Amadou Ba ñeneen ñi ngi doon wax naan électorat bu Macky Sall la yóbbaale est-ce que amoon nga yaakaar ne maanaam ñoom Amadou Ba dina raw li nga xam ne moo di coalition sàmm sa kàddu. waaw xam nga man nag dama leen a bàyyilu woon xel trop sa bay def calcul. kii dina raw kii xamoon naa daal duñ bëri le. Amadou Ba xëy na moo nekkoon candidat parti. au pouvoir ci mars 2021 mars 2024 bi moom moo nekkoon kon yaakaar naa moom kenn gën ko woon a mieux placé gis nañ que ne rawu leen ñee tamit boo xoolee tamit ñoo tamit seen coalition lañ am nekkul benn parti moom moo ñëw ñaari parti yoo xam ne ñoom ñëpp jaar nañ ci pouvoir ñoom ñoo dajaloo woon Amadou Ba aussi moom moo nekkoon seen candidat ci biir parti APR la bokkoon ñëwaat beru fee
man daal damaa jàpp ne war nañ xoolaat daal seen bopp ndax kenn ku ci nekk ci ñoom occupé woon na poste bu nga xamante ni su fekkoon Sénégalais yi gëm nañ ne foofu rek mën nañ fa basé ànd ak yow mais ñoom seen jëm bopp suñ toogee xalaat seen bopp xam nañ ki leen mën xam nañ ne wax dëgg yàlla Sénégalais yi gëmatuñ leen man daal noonu laa ko mën a kii ñoom daal xam naa ne ci seen biir suñu toogee ñoom dinañ xam ne xëy na Sénégalais léegi mûr nañ conscient nañ xam nañ fi ñuy teg seen tànk te defatuñ dara ci ay émotion gis nañ lépp lu ñu def nañ ko toog analyser ko xoolaat ko ndax nag parti bi mos a dem pouvoir yamul ak koo xamante ni kon nga candidat nga xam ne yaa nekkoon candidat parti au pouvoir nga dem di retrouver ak 7 sièges loolu boo paree yow tamit war nga def analyse xoolaat tamit sa bopp parti yi ne le président Macky Sall coalition bi mu bokk en tant que président sortant ak des militants de PDS ak PDS ni nga xam ne noonu la meloon fii ci Sénégal ñoom ñëpp ñu pare mënuñu fexe sax ba retrouver wu ak benn groupe parlementaire kon ñoom war nañ xoolaat que ne Sénégalais yi xam nañ fi ñu jëm ñoom daal en tout cas ñoomu neen suñu biir bu seen biir suñu toogee dinañ xam ne opposant amul ci Sénégal dañ xam ne la majeure partie des Sénégalais et le président Ousmane Sonko lañ àndal le projet PASTEF la ñu gëm te foofu lañ jëmale tamit seen ay voix ci élection yi mu mel ne organisation bi nga xam ne ministre de l'intérieur Jean-Baptiste Tine def na ko ci élection législative yi yu mucc ayib la waaye gis nañu ñi nga xam ne itam ñoo di société civile bi di ko jaajëfal ci loolu naka nga gisee organisation bi nga xam ne Jean-Baptiste Tine def na ko ci législative waaye itam ñëpp gis ne jàmbat yi bariwul te li nga xam ne moom moo di élection yi itam am na li nga xam ne moom moo di sécurité ba képp koo xam ne bëggoon ngaa def luuxur maanaam sa xel dootu la may ngay dugg ci li nga xam ne moom moo di bureau de vote yi naka nga gisee organisation bi. D'abord may féliciter le ministre de l'intérieur. ma di ko féliciter Jean-Baptiste Tine def na liggéey bu am solo. te fii lañ ko doon xaaree de. lii moo taxoon le président Bassirou Diomaye Faye def ko ministre de l'intérieur comme ni ma ko doon waxee bi ñuy formation gouvernement bi dama ne ñii du ñu tâtonner ñoom. ñoom du ñu tâtonner ñoom lépp lu ñuy def ci ay principe lañ koy teg. waaw kon résultat bi ñu am ci organisation bu jaar yoon bi ñu am ci élection présidentielle yi. loolu bettul kenn. pour une première depuis l'indépendance laa wax élection am ba pare gisoo contestation yu bëri amul benn violence lépp ñu scrutin bi jaar dans l'apaisement man gëj naa koo gis yàgg na élection yi mooy élection yi gën a calme fii élection yi moo ko gën a def yi fi mës a jaar man yi ma fàttaliku yëpp ak li nga xam ne fekkuma fi nga xam ne histoire mu ngi koy nettali élection yi mooy élection bi ci gën a apaisé bii la doon moo tax gis nga njiit gu jub dafa baax ci réew lépp lay changé ndax am na lenn loo xam ne population bu ko sañee ca njiit ka la am na lenn loo xam ne njiit doo ko doxalee ci kii bi kañ nga fa gëj dégg ay manifestation bari na bien que réew mi fi ñu ko bëgg a jëmale sax eggaguñu fa mais ñëpp ñoom ni seen bu en fonction ñoom ni ñu doxalee maanaam ni ñu jiite bu ñu ñëpp xoolee ci ni ñu doxalee yow même bu fekkente ni am nga la nga xam ne doxagul sax di nga mën a muñ di nga xam ne ñii ñu continuer di jaar ci yoon moo tax gis nga njiit gu dëggu njiit goo xam ne patriotisme lay dund bu ma ne patriotisme nag bu ñu ñëpp ñu focaliser wu ko ne c'est le parti Pastef patriotisme boo koy dund mooy ki nga xam ne dafa gëm réewam jaral ko mu def ay sacrifice lépp lu réewam soxla mu joxe ci ba mu jeex tàkk man ñooñu loolu laay tuddee patriotisme te noonu la patriotisme doxee maanaam njiit yoo xam ne ay patriotisme moom moo leen jiital moom la ñuy dund njiit yooyu soo ko amee mu mel ni comme mën naa joxe exemple le président Bassirou Diomaye Faye le président Ousmane Sonko nii ñu doxalee nii suñu ci continuer Sénégal jàmm rek la ñu am ndax wax dëgg yàlla nag nañ gis fii ay manifestation yu métti ay fii bien que réew mi doxagul kenn ku nekk mi nga am la naqari mais nit ñi ñu ngi koy def dans la dignité dans le calme dans l'apaisement def ko ci dal def ko ci yaru ndax wax dëgg yàlla ñi ñu jiite nag dañoo yaru respecté nit ñi bu ñuy adressé population bi di wax ak ñoom sax da ngay gis respect bi ñu jox population bi da ngay gis dal gi ñu koy àndal kon nag ñun ñi nga xam ne ñun ñooy la population sénégalaise nii rek lañ mën a doxalee nañ leen jàppale gunge leen góorgóorlu leen te kenn ku nekk daf ci am rôle bu mu ci war a jouer citoyen yëpp nag moo xam da nga yor poste de responsabilité ou bien yoroo ko kenn ku nekk am na rôle boo mën a jouer ci gox bi ba nga nekk ba réew mi nekk ci jàmm ba réew mi jaar yoon ndax ñoom ñu ci kaw tamit
lu ñu mën mooy joxe la rek le bon exemple. di jubal di jubbanti. lépp di jaar yoon affaire bi di am transparence ba pare ñuy wax ak population bi li ci gën a neex mooy fu situation réew mi toll. le premier ministre dina génn wax ak population bi wala bien le président. amal loolu rek déjà jàpp nga ne loolu luy wéy la. lépp loo xam ne xew na mu concerne Sénégalais yi premier ministre dina génn du nekk loo xam ne maanaam lu ñuy nëbb ci biir la comme ni ko yeneen état yi daan defee. bien sûr day wéy. te ñu dem ci kanam di nga xamante ni. ñii liggéey Sénégal moo leen tax a jóg. dimbali population bi moo leen tax a jóg. te lii incha allah war bi day wéy. nii la ñuy continuer doxalee ak ñun. su fekkee li xew ci réew mi yow lépp xam nga lépp. lu doxul dinañ ne lii moo tax doxul. mais kon kay réew mi moom jàmm dina fi am. li ci des kay mooy ko kenn ku nekk ci niveau ba nga toll. nga dugal sa loxo ci li nga xamante ni mooy jëmale réew mi kanam. ginnaaw avant li nga xam ne moom moo di 17 novembre voté yi gisoon nañu violence yi nga xam ne moo xewoon ci Saint-Louis waral seen premier ministre am nu mu waxee wala sax ñu ne ba muy wax jamono jooju nee na président parti Pastef moo doon wax waaye itam wax dal ci kaw ki nga xam ne moom moo di ministre de la justice ministre de l'intérieur waaye itam dalale ci kaw njiitu réew mi naka nga jàngatee loolu ñenn ñi doon wax ne kii di président Ousmane Sonko warut a waxee noonu naka nga jàngatee kàddu yooyu nga xam ne Ousmane Sonko yëkkati woon na ko ci boobu la jamono. waaw dalul nag ci njiitu réew mi da leen doon alerté. mais nit ñi dañoo jàpp ne dafa dal ci kaw njiitu réew mi kenn ku nekk ni nga koy commentaire ñu nangul la ko. le président Ousmane Sonko. bu leen fàtte ne. à part le premier ministre c'est un chef de parti. parti nag boo xam ne bu mu respecté la. le président Ousmane Sonko noonu la fonkee les militants de Pastef. noonu la leen di bàyyi xel sénégalais yëpp la fonk de. mais parti bi nga xam ne moom itam daf leen bàyyi xel. ndax nag parti boo xam ne dañ laa déggal. parti boo xam ne lépp lu nekk ak da nga leen a nawloo maanaam moom dafa nawloo waa parti léegi nag mënul nag jiite parti Pastef le parti Pastef di am di rencontrer ay difficultés ci biir campagne bi. le président de la République nekk fi le ministre nekk fi le ministre de la justice nekk fi kon ñooñu la war a affaire fi mu adressé foofu la war a adressé. période de campagne la nekkoon bi muy wax waxul en tant que premier ministre da wax en tant que chef de parti. mais loolu warul dal xel. xam nga lii dafay wane ne le président Ousmane Sonko. nekkul di raay kenn. ñëpp xam nañ complicité moom digganteem ak le président Bassirou Diomaye. mais est-ce que mënu wax toog moom rek bañ ko wax ci public bi toog moom wax ko rek. si sànq yaa ngi may wax naan ma. est-ce que ñoom lii ñuy def lu xew ñu wax ko Sénégalais ñëpp di dégg. est-ce que dinañ ko continuer. ci logique bi wàccul ba tey logique bi mu nekkoon. c'est un homme très cohérent le président Ousmane Sonko. amul lu muy làq-làqal. le président de la République. ku ñu respecté la ku ñu jox cër la ndax il est très respectable. ku fonk doomu aadama yi bëgg sénégalais yi. mais nit kese la bien que instant bii benn activité politique defatu ko moom mu ngi concentré wu ci réew mi dañ ko koy nangul mais du tee nag c'est le président de tous les Sénégalais. et le parti Pastef militants yi fi nekk sont des Sénégalais. ñu war a am droit nag war a am jàmm war a campagne ci jàmm ak salaam. kon benn groupe de personnes warul ñëw fi di leen perturber le président Ousmane Sonko li mu def man dama ci ànd à 100% xam nga gis nga président de la République soo ko bëggee dimbali. soo gisee li jàpp nga ne li jaarul yoon. danga koy wax. soo ko moo xam yéen a bokk parti wala bokk leen parti. soo ko nëppalee yaa ngi koy gaañ ndax boo ëllëgee. ban président Ousmane Sonko ban sens lay am. muy oote démocratie. ñuy oote fii jubal jubbanti. muy joxe toujours le bon exemple. mu am lu mu gis ci réew mi loo xam ne jëmul jaarul yoon nga xam ne lii mën na jur leneen ndax gis nga alertam boobu baax na def. man mii di wax en personne. man dama jógee hôpitalu Cheikhul Khadim di seeti suñu blessé yi ci choc bi. ñëw di continuer di jëm si Mbàkke mais maa ngi dajee ak convoi wu. sàmm sa kàddu. mais sama oto bi dañ ko sànni bal laa ko tegoon. du caaxaan. dëgg la gis nañu li ñu def ci Mbàkke Bawal gi. violence yi bari na parce que ñeent jàpp juróom. ma eggali te lii may wax nii. te maa ngi wax ci média àddina bi yëpp dinañ ko dégg. bi ma gëstoo bal laa ko tegoon. te loolu bu doon bal tey kenn waxatuma Awa Seck mi fi nekkoon la ñuy wax. ba après bi ñu vérifier xool gis que ne benn lance-pierre la. mais pare-brise oto bi dañ ko changé. dafa toj complètement
mais loolu le président Ousmane Sonko dina bàyyi ñuy continuer noonu rek di dem ñu naan le président Diomaye Faye dañuy bañ mu wax dañuy bañ mu fa ne Pastef du question Pastef la faral mais dafa am ay actes yoo xam ne c'est inhumain kenn ku nekk xam nga que la mën mais boo xamee que la mën gëmal yàlla nga toog mais lan ngay créer fii violence li ñu bëggoon mooy jaxase campagne bi jaxase élection ba élection du am heureusement que Sénégalais yi topp te gis na président Ousmane Sonko du nekkul koo xamante ni day toog rek di seetaan yenn yi du ko nangu dafa jiite ay nit ñi mu jiite dañ ko wóolu moom dafa moom responsabilité la mu protéger parti Pastef en tant que chef de parti responsabilité la mu protéger parti Pastef loolu man dama ko ci rejoindre à 100% ndax am na loo xam ne tey bu ko seetaanoon tey mën na am élection yi dina fi gën a métti gisoon nañ élection paisible na lépp jaar na yoon ñu bëgg a jaxase loolu pour lan yàq deru régime bi fi nekk naan ñoo far fi wala ñoo far fi te xam ñëpp xam nañu farfar loo amu fi mais man dama ciy d'accord à 100% le président Ousmane Sonko propos yooyu mu teniroon envers le président de la République envers le ministre de l'Intérieur et ministre de la Justice mu alerté te bi mu alerté ne gis nañ que ne jours yi ci tege ci campagne bi apaisement am mais est-ce que jàpp nga ne maanaam li nga xam ne xew na boo lëggati ci biir maanaam ñaanuñu yàlla mu xewaat jàpp nga ne nii premier ministre ak critique yi nga xam ne tegu na ci kawam noonu lay génnewaatee ci public bi wax ak ñi nga xam ne ñoom la seqal langue politique bi. jàpp nga comprendre maanaam li nga xam ne xew na nii ba tax xewoon na ca Saint-Louis ba tax mu génn publiquement dal ci kaw ñooñu jàpp nga ne lu mel noonu ñaanuñu yàlla mu amaat fi bu amee ak critique yi nga xam ne jot naa tegu ci kawam dana continuer di kii mbir moomu noonu taxaw publiquement wax ak ñi nga xam ne ñoo ngi ko mbir yi. jàppaatuma sax ne dina fi am. jàppaatuma ko. ndax yaakaar naa nag ministre de l'Intérieur. sécurité sénégalais yi moo ko tax a jóg. te jàpp naa ne dégg na li nga ko wax bu baax. xam na ko xëy na période boobu ñoom dañ doon neutre rek. kenn ku ne nekk ci sa liggéey. xëy na information yu bëree bëri fokk ñu dem wax leen ko wala ñu nekk sur le terrain wax leen ko. pour ñu mën a xam lan moo xam réellement. mais Ousmane Sonko bi mu wax noonu nee na bi élection yi bi ñu waayal tàmbali la nga xam ne moom moo di campagne yi woon ministre de l'Intérieur xamal ko ne ko kii nga xam ne moom moo di Barth jënd na ay armes ay pompe à gaz loolu lépp alerte na ko te dara xewu ci diggante boobu noonu. waaw xëy na tamit le ministre de l'Intérieur tamit. xëy na dafa jàppoon ne Ousmane Sonko le politicien mooy wax ak moom. xëy na moom tamit mu ànd ak dal ne naa tey comme moom kese dafa un politicien te xëy na peut-être ñe seen ay adversaire nañ. xëy na loolu la kii. mais loolu taxoon xëy na teelul réagir. waaw mais nag Ousmane Sonko yeey na leen ci seen kaw. alerté na leen wax na leen lan leen di wax te lam leen doon wax gis nañ ko ci durant la campagne gëm naa ne beneen yoon le ministre de l'Intérieur dina teel a jël am ay matukaayam ba nga xamante ni actes yu mel nii dootu fi mais est-ce que jàppoon ne li nga xam ne moom moo fi xew bëgg a wax ne jubbanti la ñu woote comme exemple bëgg a bàyyi koo xam ne tëddale ñu ne kii la ñu def suñu tëddale te xam nañ xel ne kii justice da koo daan ñu bàyyi ko bëgg a dalal li nga xam ne moom moo di langue politique gi est-ce que loolu jaroon na ko est-ce que nekkul ni moo ñu yóbbee ci mbir mi nga xam ne xewoon na ci biir campagne yi. waaw xam nga yoon moom dafa sew man nag je ne suis pas experte en ce domaine. duma mais ki def tête de liste bi moo taxaw assemblée nationale ñëpp di ko dégg mu wax ne fii ak 5 ans mënatu doon li nga xam ne moom moo di candidat ba pare ñoom ñu jël ko dem di valider li nga xam ne nag moom moo di candidat itam tête de liste am. est-ce que nekkul ne maanaam mooy li ma lay wax. man xam nga dégg ko côté droit. je ne suis pas experte. côté droit ci loo xam ne maanaam ñëpp xam na ne taxaw na publiquement Cour suprême ñëpp daal di wax ne maanaam kii mënut a doon candidat fii ak 5 ans ñu dem di ko falaat pour maanaam bëgg a dalal li nga xam ne moom est-ce que jaroon na ko itam taxul Sénégal nekk ci guddi gi. gëw ma ne. dañ ko def uniquement pour dalal ndax xam nga. dalal pour jàmm la te jàmm dëgg moo koy lal. mais nag comme amagul condamnation. gëm naa ne mën nañ ko bàyyi. xëy na mu mëni ay activités am. bis bu ko condamnation dabee nag boobaa nag lu ci yoon def ñu xam ne yoon na ngi ci te gëm naa ne. ak régime bii. gëm naa ne moom yoon moom dina am. waaw comme moom amagul condamnation. buñ condamnéegul. mënoo ñëw naan ko doo fi nekk candidat. da nga koy bàyyi rek mu mën a activité heure bu ko yoon dabee na. su boobaa moo xam ne yoon dab na ko. boobaa moom yoon dana ci def liggéeyam. parce que bu mu war a bàyyi. incha allahu rabbi moom gëm naa ne dootu ko occupé te. Soxna Awa Seck le 2 décembre la njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye woote pour ñu tijj li nga xam ne moom moo di pencum ndawi réew ma
ñu nar a installé li nga xam ne moo di assemblée nationale bi waaye itam gis nañu avant boobu loo xam ne néew ma musta am ci réew mi waaye man maa ngi koy doog a fàttaliku mu di ñu jëm ci li nga xam ne moom moo di ouverture assemblée nationale ñu jël ñi nga xam ne ñoom ñoo di député pouvoir bi dem di leen defal li nga xam ne moom moo di formation naka nga gisee acte boobu waaye itam fàttali ne ba tey moom lu mel noonu ñu ngi koy doog a gis ci li nga xam ne moo di réew mi naka nga gisee loolu. waaw di ko rafetlu rek. di rafetlu le fait que ñu préparé. wax dëgg yàlla séminaire bu amoon solo la. boo xam ne xëy na buñ ko deful woon. ñun doon nañ am tuuti jafe-jafe. ñun bañ fa jógee. ndax séminaire de 3 jours la. ay borom xam-xam nag ñoo fa nekkoon. ñu généré loolu ci seen xam-xam bi. wax fa dëgg yàlla ku taxaw ba wax. même bu fekkente ne à 100%. xamoo fa nga jëm. jàpp naa ne à 70 wala 80% xam nga ko. bañ fa jógee am nañ benn idée ca fañ jëm ak la nga xam ne moom ñoo ñu ngi xaar. am na ci loo xamante ne ni gindi nañ ci suñu bopp yi. wax nañ ñu lu ci bare bi na mu war a doxee ak ñun taxawaay ba nga xam ne moom lañ fa war a am. mu nga comme ni nga ko waxee rek c'est une première. lii mooy wane fee ne Pastef projet boo xamante ni la. pour mu defar réew mi. ndax nag député du n'importe qui. ba nga xamante ni da nga war a jël da nga war a élire benn député rek bëgg koo bàyyi muy talax-talaxi. ndax assemblée nationale ñëpp xam nañ ne su doxul réew mi du dox. kon ñun loolu xamal nañu ko loolu dañu doon former. pour xamal nañu ñun suñu taxawaay su dëgërul assemblée nationale. dinañ yàq lu bari ci liggéey bi. loolu wax dëgg yàlla ñun ña fa nekkoon yëpp conscient nañ ci. xam nañ ñu baax na que ne ñun li war a doxal réew mi tey ci suñu loxo ginnaaw yàlla. suñu loxo la tegu. bokkoon na ci tamit ci formation bi. te lu ñu war a faral def la te suñu président waxal nañu ko. nee na yemuñu ci benn émission du ñu yem ci benn séminaire bi. incha allah rabbi dinañ def ak ñun yeneen ak yeneen séminaire. ma di ko rafetlu bu baax a baax ndax comme ni nga ko waxee man tamit maa ngi koy soogay gis. xëy na nag parti Pastef nag defoon na ko. defoon na ko ci 14e législative bi formé woon na ay kiyam ay militant am ay député am. doon na leen gunge. di leen jàppale ci yenn information yi di leen wan fan ak fan lañ war a jaar. ak lu ci nekk su ñëwee ni ñu ko war a recevoir ak ni ñu ko war a consommer. waaw kon yaakaar naa loolu moom. dañ ci remercier bu baax a baax. suñu président du parti. le président Ousmane Sonko. ci patriotisme am. wax dëgg yàlla bëgg réew bëgg lépp dox. bañ wax dëgg yàlla ñu dem assemblée di fa réer. waaw bëggul aussi tamit xëy na dégg ñu ci yenn yi moo tax ñaax nañu bu baax a baax. ñaax nañu ci côté yépp ndax li ma ci gën a neex. mooy ñun ñaax gi ñuy ñaax ci suñuy comportement. ak ci suñuy port vestimentaire. ndax loolu communication la dafa am solo. man moo tax bu ma fa génnee nee naa am naa yëg-yëg boo xam ne. bu ma ñëwee nee naa. instant bi xam nañu ñun nekkatuñu n'importe qui. moomatuñ suñu bopp. tey suñu biir buntu kër sax waratuñu yenn comportement yi wala yenn port vestimentaire yi waratuñu. kon war nañ xam ni ñu doon. wax dëgg yàlla daal rafetlu ko rek nag la ñuy def te jàpp naa ne àddina bi yëpp ñu ko rafetlu ndax ñu ci jot ay retour kenn xamul nu mu toll. te gëm naa ne tant que régime bii mu ngi fii. gëm naa ne député yi daan gis. wala assemblée bañ daan gis. gëm naa ne dootuñ ko gis gaaw gi sax. mais ñenn ñi ngi naan wala sax ñu ne Abdou Karim Gueye dañuy wax ne doon na wax ne li nga xam ne moom moo di assemblée nationale bi mooy raw assemblée nationale yi nga xam ne jot dafee jaar parce que jàpp na ne député yi nga xam ne waa Pastef am nañu ko duñu doon ay député yoo xam ne député sénégalais waaye dañuy doon député talibé yoo xam ne seen parti la ñuy jàmm naka nga jàngatee kàddu yooyu nga xam ne Abdou Karim yëkkatiwoon na ko. xurum xaaf moo wax loolu xurum xaaf waaw. waa xalaatam la wax rek. man mi def ak ñoom 3 jours. gis leen ni ñu joxe yitte. formation bi. gis niñ ca doon participer. man député yi ma fa gis naa ne liggéey moo leen tax a jóg. man gëm naa ne la nekk ci man. la ëpp ca ñoom moo nekk ci ñoom. gëm naa ne député yi dinañ nekk ay exemple. kenn ku nekk nag am nga sa xalaat. li ci kanam moom rawul bët. te gëm naa ne ñun dañoo am nag kilifa. kilifa goo xamante ni du ñu bàyyi ñu def lu ñu neex. ndax ki lay ñaax ba ñi lay ñaax. ak ki lay ñaax ba di la ñaax na nga war a comporter bi ci assemblée nationale bi. kon kooku ko yaakaar naa liggéey bi kenn du ci wax. ndax nag député de qualité lañ am ay député de qualité lañ assemblée de. waaw gëm naa ne assemblée nationale bi
xam naa ne bu ñu defee 1 an. nit ñi nga xam ne bokkut ak assemblée nationale yi fa nekkoon. ndax bii waxuma les militants de Pastef rek. mais ñuy dund patriotisme daf fay bëri. ñi am yéene liggéey ci réew mi dafay bëri. te gëm naa ne assemblée boo xamante ni le président Ousmane Sonko muy ñaax nañu. mu ngi wax ne bépp loi bu ngeen fay voté. mais ngeen xool seen diggante ak yàlla. mu ngi wax ne bu leen toog mukk di xaar. ñu indi leen ay projet de loi. di leen def yéen tamit ay proposition de loi. kon yaakaar naa ki lay wax loolu. bëgg na réew mi ñaax nañu que ne ministre bu fa ñëw. lépp luñ la war a wax nañ la ko wax ci respect. ci dal. te amul lenn la nga xamante ni nii kat. moom lañ war a nëbbal ministre boo xam ne ñu fi ñëw bien que kooku. xëy na mën nga am ngeen relation nga xam ne c'est en dehors de la politique. yaakaar naa ki lay wax loolu rek. kooku ku la liggéey loola. ku lay wax loolu mu ngi lay wan. ne la carrément tu n'es pas le député du parti Pastef. mais le député du peuple. te loolu jàpp naa ne ñun. ñi nga xamante ni ñun ñooy occupé 136 jours. du parti Pastef yëpp. conscient nañ ci bu baax a baax. conscient nañ que ni une fois à l'assemblée. suñu casquette politique dañ koy yëkkati teg fee. une fois à l'assemblée. nekkatuñ ay militants de Pastef. nous sommes les élus du peuple. te gëm naa ne. yéen a ngi fi ñu ngi fi. jël leen seen bët ngeen teg ci ñun. di ngeen xam ne assemblée bi. sera la meilleure assemblée. de l'histoire politique du Sénégal. Soxna Awa Seck dañuy daal di wax ci li nga xam ne moom moo di actualité jamono jii jàpp yi bari na lool ñenn ci société civile bi ñu ngi koy ñaawlu di naqarlu arrestation yi nga xam ne am na waaye itam bi ci mujj mu di kii nga xam ne moom moo di Moustapha Diakhaté nekk koo xam ne ku ñu xam ne ci réew mi waaye itam diggéem ak ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko ci jamono ba nga xam ne dugg na ci politique ba léegi arrestation yi bari na lan moo ko waral nga jàpp. réew tamit dañ koy teg ci yoon. arrestation ci koo xam ne maanaam dafa wax xalaatam rek wax xalaatam ci réew mi rek ñu jàpp. déedéet doo waxee sa xalaat rek kese yem ci. ka waxoon xalaatam ñu jàpp ko kay loolu passé na mooy Fadilou Keita. ka waxoon non du wax loolu maanaam lii seen régime bii la ñu wax nag wax dëgg yàlla. waaw dama lay waxal ne la. arrestation yi fa mu méttee tatar. arrestation yi fa mu ñàkkatee jaar yoon. loolu passé nañ ko du ci régime bi. nga jàpp ne kon maanaam régime bi loo xam ne def nañ ko ak lu mënti doon maanaam comparé ko rek non déedéet xam non tamit réew mi tamit ci réew mi tamit ngeen dëkk ci réew mi la dëkk waaw yéen a ngi xëppi seen bët tamit di xool leen Moustapha Diakhaté la mu wax benn exemple laa leen nga comparé ko ak la Fadilou Keita waxoon Fadilou Keita yaakaar naa une question la posé woon question moo ko tëraloon prison pendant plus d'1 an Moustapha Diakhaté nag présentation Sonko benn amul sa jotam yoon moo ko topp dégg comme moom yoon moo ko topp na dem ci yoon buñ ci kenn tudd le président Sonko ou bien le président Diomaye wala nga tudd kii ci la parti maanaam bu ma la déggee ni nga waxee maanaam loo xam ne Macky Sall def na ko régime bi lu mu def daal goog na ak lu mu mënti doon déedéet du loolu ci koo xam ne dafa wax xalaatam yi ko dégg ci prison déedéet kii Moustapha Diakhaté ay accusation moom la def ay accusation maanaam yan accusation la def benn fondement yan accusation noonu li mu wax ñëpp dégg nañ ko ay accusation yu am maanaam wax xalaatam ne képp koo xam ne woteel nga Pastef rek maanaam alku nga Sénégal la ñu alku nangam ak nangam waaw loolu lan nga ko mën a jàppee moom moo alku yàgg na ci réew mi maanaam moo alku yàgg na ci réew mi loolu warut a tax maanaam ñu arrêté Moustapha Diakhaté benn Sénégalais tëbul fi président Ousmane Sonko dañ ko waroon a rey waaw loolu dégg na ko fi ba taay wet gam fare moo tax kenn jàpp ko xam nga luy yoon mais est-ce que nekkul ne Moustapha Diakhaté dafa fare wu seen wet rek moo tax ngeen jàpp ko tamit maanaam nekkul leen ci règlement de compte xam nga su fekkoon tey ji moom dafa am lu mu tekk ci réew mi loo xamante nii sax lu ñuy wax nga ne ma déedéet gis nga régime bii toog ñëpp xamante ni nekkuñu ci ay règlement de compte ñëpp xam nañu toppante wuñu ak kenn amuñu sax seen jot tellement mais loolu est-ce que nekkul dañ ko wax ci public ci nii rek waxuma en tant que un militant de Pastef man je ne suis pas fanatique man lu ma gis te xam ne lii jaarul yoon dama naan lii jaarul yoon Moustapha Diakhaté ñaata yoon la topp le président Ousmane Sonko le parti Pastef di leen attaqué ñaata yoon moom ki njëkk a wax le président Macky Sall Ousmane Sonko bi da nga ko war a dàq moom bokk na ci léegi nag bu njëkk dafa am fu mu féete woon ñu bàyyi ko muy wax lu ko neex mais loolu dootu fi am ndax ñun ñi nekk Pastef
te bu ñu di wax beneen parti bi lu leen neex de mosoo dégg benn militant Pastef mu taxaw di wax beneen féere geneen wet ga taxaw di wax lu la neex comme ça wala joxe ay information yoo xam ne amul benn fondement wala nga toog di accuser nit gisagoo ko ñoom daal ñoo nekk ci seen ruq yàlla weddi na leen nee na leen fii jeexal ngeen fi sénégalais yi vomir nañ leen wan leen ko à travers les votes gëmuñu yàlla ñu ne gis na président Ousmane Sonko ak gis seen biti Diomaye loolu nag soo ko fi defee instant bii dangay sonn lu fi waay wax nag kilifa te waroo ko koo wax wala nga wax fi loo warta sénégalais loo warta wax yoon dina tegu ci sa kaw yoon nag bu tegoo ci sa kaw dañ lay seetaan ak yoon lépp lu mu la jox nga xam ne lii moom mooy sa soxla xam nga lan mooy dëgg nañu respecté wante même boo farul ak parti Pastef même boo farul ak président Diomaye même bu la président Ousmane Sonko neexul reste dans ton coin nga nekk ci say activité kenn du jot ak yow dara ndax mais ñoom ay sénégalais lan am na lépp loo xam ne xew na ci réew mi war nañoo mën a génn wax li nga xam ne moom moo di seen xalaat waaw kenn terewul leen ko kenn terewul leen ko maanaam Moustapha Diakhaté ni mu waxee agisiwul kenn déedéet mais doo fi moom agisiwul kenn doo insulté kenn loolu mu wax daal dama jàpp ne insulté doo fi accusé kenn yow moom démb bi ko juge bi laajee nee na yow mii du ma la bàyyi ni mu ko waxee yow mii di wax ak man yaa gën a xam Moustapha dama bëgguma sax di focaliser wu ci moom ndax man dama non dañuy waxtaan xam nga ci actualité la faaw ñu wax ci actualité man ndax fi mel nii ñun dafa am benn foo xam ne dañ fa avisé jëm fa bëgg a lekk liggéey li nekk suñu bopp yi dafa ëpp yàlla xam ne ñu yéex a yëg ne Moustapha Diakhaté dañ ko arrêté fi la bokk tellement que ñun une fois élu ñun suñu bopp yi ñun ñu ngay xalaat la ñuy xaar assemblée nationale loi yi favori ak yeneen ak yeneen man pour dire ne damay xool télé rek xool gis nii rek tuuti rek ma gis Moustapha Diakhaté nangam ma xam mais man focaliser ma sax ci ay mbiram dama laa bëgg a xamal ne moom na xam ne régime bi fi nekkoon ñoo ko doon protéger protection boobu amatu ko comme amatu ko na xoolaat boppam à son âge muy wax lu rafet di wax loo xamante ni tey ji ku ko dégg xam ne kii kilifa ma wax bu fekkee kilifa lay wotee boppam su ko mënul fii loolu daf fee jeex diw lañ ko war a reye Sénégal bi dafa def nii yëg kii dafa def naa ak fu man di bokk ci bokk appartenance politique kenn bañu ko comme neex yaay seet fu la neex nga far mais soo fa faree da ngay maanu nga réglé nga reste dans ton coin lijjanti lay xew sa parti teewul nag luy xew ci réew mi am nga droit wax ci sa xalaat mais ci respect mais nag di accuser nit ñi di insulter nit ñi lu di wax lu la neex di wax ay wax loolu dootuñ ko fi nangooti la kenn waxuñu ngeen faral ñun de ñun woowuñu kenn ku ñëw yaa seet ba mu neex na nga bëgg a ñëw ci ñun mais nag boo farul ak ñu toogal sa ruq nga toog soo gisee loo xam ne jàpp nga ne lii jaarul yoon wax ko ci respect dina am ñu la tontu dégg nga su fekkee am na lu la leerul laajte ko fa nga ko war a laajee dina am ñu la tontu waaye dootuñ permettre rek ngay toog su di wax lu la neex le parti Pastef loolu jeex na fi amatul kenn dootu ko nangu. beneen parti loolu est-ce que jàpp ne maanaam. beneen parti jamono diglu ma est-ce que jamono bi nga xam ne Macky Sall mi ngi fi seen parti doon na leen ko wax lu leen neex maanaam li ngay wax nii daan wax lu ne seen parti tey ngeen ñëw toog ci pouvoir bi maanaam est-ce que nekkul ne maanaam règlement de compte ngeen doxee képp koo xam ne wax na seen parti ngeen bëgg koo jël dañ ko ci pression bi. génneel ma fii koo xam ne ci ñun. dafa saaga le président Macky Sall. non waxuma saaga côté boobu de. taxawal maanaam seen parti. jamono bi fi Macky Sall nekk yàgg nañ koo wax. insulte yéen ni ngeen koy jàppee. mooy koo xam ne dafa saaga ci digg bi rek. bu ñaaw ñëpp di dégg. mais am na ay propos yoo xam ne su ma ko tenir woon envers yow. di nga xam ne ni saaga mënu ko passé. génneel ma rek. ci parti Pastef. koo xam ne tëb na wax le président Macky Sall ay wax yoo xam ne amul benn fondement. wala mu teg ko ci les responsables APR. yoo xam ne teguñu ko fenn. parti Pastef yàlla da leen dimbali dafa bëri ay borom xam-xam. bëri ay personnes ressources. bëri ay nit ñi nga xamante ni investigation yi ñoo ci gaaw. parti Pastef information boo bëgg mën nga ko am. ndax macha allah ñun profil yëpp yi nekk ci Sénégal les beaux profil yëpp mu ngi ci biir parti bi. amul fenn fu régime bee passé tëbb. te ñoom xamuñu ko. moo tax mënuñu woon def lenn loo xam ne dina leen échappé ñoom loolu kese moo nekkoon problème bi mais mosuñoo dégg ñu ne saaga nañ mosuñoo dégg ñu ne kii nañ xas nañ wala ñu jël ay accusations yu amul benn fondement teg lépp luñ mës a wax nag teg ko ci waa APR boobu sénégalais yi teg nañ ci seen bët. kon yaakaar naa bul méngale le président Ousmane Sonko
le président Macky Sall parti Pastef daf kaa tiitaloon. moo tax mu jàppoon seen militants di tëj. le président Ousmane Sonko mii. gisuma benn parti di ko tiital. d'ailleurs ñoom ay retaan sax lañ ko def. mais ñun xam nañ ne opposition bu ñuy wax. un parti opposition proprement dit. amul fii Sénégal. parti opposition bu mënul am. fexe mënoo am sax 20 sièges. kon foofu opposant amu fi. ñun kenn tiitaluñu. kenn ragaluñu waaye réew mi tamit dafa am ay règlement. dafay jaar yoon. dootu ñu permettre kenn ku nekk nga bokk Pastef nag nga ñàkk faa bokk ñooyam. da ngay ni nga respecté sa bopp da nga koy respecté sénégalais yi. soo ko defee di nga mën a dund fii. soo fi bëggee nekk nag naan kii moo ma neex lii laa koy wax kii moom nag laa koy wax yoon dina jëflanteeg yow te su yoon di jëflanteeg yow ñëppay croiser li say bras. yëf yi wàllu teen la. man su ma fi toogoon tey wax fi lu ne weng wala ma def ko fi. parce que bu may dimbali ci buntu bala yem. gis bu ma condamné du ànd ak man ci cellule bi kon nañ conscient ci loolu te ñu réglé. waaw Soxna Seck léegi démb lañ ko doon àtte moom Moustapha dañuy des ci Moustapha Diakhaté ba tey démb lañ ko doon àtte ginnaaw bi nga xam ne procureur bi sàkku na 1 an ak 3 mois yu ferme yoo xam ne da koy tëdd gis nañu juge bi fekk si ko ci loolu. juge bi jëlub dogal tëj ki nga xam ne moom moo di Moustapha Diakhaté 2 mois de ferme ci koo xam ne dafa wax xalaatam est-ce que maanaam peine boobu ñu ko kii nii jaadu na tamit. ci koo xam ne dafa wax xalaatam man déggoo li ma la wax man na je ne suis pas expert ci domaine boobu. peine bu ñu war a sénégalais nga yow sénégalais. waaw sénégalais ci koo xam ne dafa wax. sénégalais laa waaye. loolu du sama domaine ma xam kii peine bi lañ ko war a tëj wala peine bi lañ ko war a tëj loolu mënuma ci avancer. yoon daal def na liggéeyam. nañ respecté li yoon wax. maanaam d'accord nga ci 2 mois yi nga xam tamit. nañ koy respecté rek ndax nag. nit tooñ nañ ko fi ba nga xam ne ñëpp dañ koo tooñ. ñu tëj ko peine boo xamante ni jarul sax ngay def droit di nga xam ne lii du yoon. te teewul dañu respecté woon la yoon wax kon lii yoon wax rek nañ ko respecté waaw. léegi dañuy demaat ci leneen gis nañu bi nga xamee ne jàpp yi commencé woon naa takkarnaase waa APR def nañu communiqué di wax ne lii nga xam ne ñu ngi koy gis ci réew mi. maanaam dafay bëgg a nuru li nga xam ne moom moo di dictature naka nga jàngatee kàddu yooyu nga xam ne ak communiqué boobu nga xam ne waa APR def nañu ko ginnaaw jàpp yi nga xam ne mi ngi xew ci Sénégal jamono ji. waaw xam nga dañuy wax naan lu ñëpp wax mooy dëgg. mbir mi ba mu nekkee dictature. Sénégalais yi jugoon nañ. bii nag ñëpp xam nañu nekkul dictature moo tax kenn xoromalu leen. xam nga boo nekkee ci réew. nga jël 1 million de personnes. ñu ne kat mën nañu 800 000 de personnes yëpp. lii lañ wax. ñooñu lañ wax moom mooy dëgg. ba fi dictature amee. Sénégalais yëpp dañoo jóg. ba parti Pastef jógee ne dictature dafay am. ñëpp dañ ne ko li nga wax dëgg la fekk si ko. ñoom nag lii bu la neexee ñu waxee ko dictature seen ay wayu bopp la. waaye Sénégalais yi fekk ñu sew leen ci de. ndax élection yi passé da koo wane. ndax sénégalais nag kenn moomu leen xam nga doon na parti Pastef kese mais xoolal la masse silencieuse. ñi nga xam ne dañu nekk ci kër yi amuñu benn appartenance politique. ñu xëpp seen bët rek di xool. ñi nga xam ne ñoom loolu lañu ne réew mi noonu la ñuy doxee. di déglu programme nit ñi. di déglu discours parti yi. di déglu di leen suivre. à travers seen i activités. ñu xam ne. ñi nekk ca dëgg. ñu ànd ak ñoom ndax nag mbooloo moom fu mu nekk ñoo ne ci dëgg. te mbooloo mi ñëpp xam nañu Pastef la nekk. kon ba muy nekk dictature sénégalais yi wanoon nañ ko ba Macky Sall di def dictature am. sénégalais yi wanoon nañ ko nag dictature ngay def. ba élection yi jotee daaneel nañ ko. ñii dañ ne dictature élection yi jot ñu gën leen a confirmer seen bopp ne ñeen nañu àndal. kon jàpp naa ne dictature amu fi. xanaa kay danga naan àndoog Pastef. àndoog Pastef li Pastef di def arrangé wu la. am nga ci droit. mais dictature moom ba muy am. du heure bi période bi moom kenn mënul wax ne ana à moins nga teg ko ci sa ay waxu bopp. léegi dañuy waxaat ci ki nga xam ne moom moo di Alioune Tine ginnaaw jàpp yi am ci réew mi tamit daal dina ci réagir moom waaye itam waxaat na ci beneen mbir mu di ku ne jamono ji mi ngi naatable kan moo war a doon li nga xam ne moom moo di président assemblée nationale moom Alioune Tine di sàkku Ousmane Sonko abandonné poste ministre am premier ministre dem doon li nga xam ne moom moo di premier ministre président assemblée nationale naka nga jàngatee kàddu yooyu nga xam ne Alioune Tine yëkkati na ko. waaw Alioune Tine xalaatam la wax. xam nga le président Ousmane Sonko nag ak parti Pastef dafa nekk ñoo xam ne dañuy toog di déglu. keneen di jógee feneen ñoo di leen dicter ni ñuy def. ñoom lépp lu ñuy def dinañ ko toog waxtaanee ko. ba jàpp ne li yoon la. président de la république. yaakaar naa moo féete kaw ñëpp.
le président Ousmane Sonko ba mu koy tànn concerté wul ak kenn. dafa xool digganteem ak yàlla ki gën ci Sénégalais yi. comme moom mënul dem. mu ne kii laa choisir. te yaakaar naa c'est le bon choix ñëpp nangul nañ ko. kon yaakaar naa bu ñu waree def présidence assemblée. du kenn mooy toog fee rek di wax ay xalaatam. le président Ousmane Sonko xam na parteem xam na ñi capable nekk président assemblée. du ñoom ñoo koy waxal ndax tey respecté le premier ministre. bien dañuy rejoindre à l'assemblée. du ñoom ñoo ko koy waxal. la muy def ñoom ca war a waxal. dana ca wax ak ñoom. te incha allah yàggatul. bu lëndee lépp dina leer. mais jàppoo ne Ousmane Sonko dina doon li nga xam ne moo di président assemblée nationale. man nag loolu duma ci wax actuellement nii daal. c'est le premier ministre. c'est le premier ministre. fa mu nekk. neex nañu lool. ndax wax dëgg yàlla loolu kay mooy d'accord ndax wax dëgg yàlla doon président assemblée nationale. wax dëgg yàlla nag. mat na lool le chef du gouvernement. mate na ko lool sëkk. te xam naa ne. place am boo mu toog. waxuma am na ñeneen ñu fu mënul toog de mën nañ fa de. waaye nag soxla nañ ko fa. li ci des nag moom lañ ko koy bàyyee. moom moo yor cëggal guleem. mooy xool. te xam il va rester. à la primature. ou bien def ñu rejoindre. li ci des loolu moom jarul sax commentaire bu bëri ndax lundi. c'est dans 2 jours. te incha allah rabbi ñëpp dinañ gis. dinañ xam kan mooy doon président assemblée nationale. incha allah léegi dañuy daal di wax ci entretien bi nga xam ne démb Bassirou Diomaye Diakhar Faye doon na ko amal ak ay journal ay ab chaîne publique bu nekk ci réewum France waaye itam wax ci li nga xam ne moom moo di armée France bi nga xam ne moo nekk ci réew mi ginnaaw bi nga xamee ne journaliste bi laaj na ko ne ndax bëgg nga armée France wéy di nekk ci li nga xam ne moom moo di réew mi di réewum Sénégal waaye njiitu réew mi tontu ko ne ndax bëgg nga li nga xam ne moom moo di armée Sénégal nekk fa nga xam ne moom moo di ca France naka nga jàngatee kàddu yooyu loolu dafay wane ne maanaam li nga jàpp ëllëgati si biir bu ne armée France jóge na Sénégal bu mu bett kenn. bien sûr bu mu booti kenn. li ma ko tontu la ko war a tontu. français yi est-ce que bëgg nañ armée sénégalaise nekk foofu bëgguñ ko de. ñu ni en retour lañ leen ci bëgg. loolu ñu ci bëgg dara lan la ñu servir fii. servir ñu dara ñun dañu am une armée bi nga xam ne dafa mën boppam. mat liñ koy doyee sëkk. comme ni nga koy waxee. bu ñu bett benn jour ñu ne base militaire française bii. mais est-ce que loolu bu boobaa maanaam du jur coow ci diggante Sénégal ak relation yi nga xam ne jot nañu koo am est-ce que du jur coow diggante Sénégal ak France. benn coow du ci am France la ñoom ñoo ñu gën a soxla. ñoo ñu gën a soxla. ñun France. loolu nga jàpp yow. ñoo ñu gën a soxla te jàpp naa ne. bu dee wàllum développement jamono ji ñoo yaroo toog nañ. analyser nañ situation bi. xool nañ ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite réew mi. gëm naa ne duñ fi jéem a dagg benn cordon ombilical. benn cordon ombilical. maanaam lii ak sénégalais yi. yaakaar naa dinañ ko jéem a sàmm. dinañ ko jéem a sauvegarder bu baax a baax. moo tax ma ne la. jubal jubandi rek. gis nga doo bëgg lu neex tubaab bi. ndax tubaab bi topp ñu suñu bànneex de. kon doo bëgg lu leen neex. ba nga bay gaañ sa réew wala def loo xam ne amoo ci benn intérêt. bu ëllëg jotee. ñu gis que base militaire française bi fi nekk. jóge na fi. bu mbett kenn en tout cas kii nga xam ne de moo ñu jiite le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. lam njëkk a jiital mooy Sénégal ak Afrique lépp lu mu gis ne Sénégal am na ci intérêt Afrique am na ci intérêt. dina ci wax. waaye bu ci amul intérêt dina ci tegg tànkam te gëm naa ne la mu ci mën dina ko ci def. mais ñoom ñooy kat ba mën fee am ñoom seen base fii te ñun mënuñu ko am foofu. amul benn relation yi. ñoom ils ont intérêt ñu collaborer ak ñun de. ñoom ñoo la gën a xamante ni foofu France amul benn ressource. Afrique la ñuy dundee plus particulièrement Sénégal ñoom xam nañ ko bu baax a baax. kon gëm naa ne conditions yu ñu leen teg. ñoom dinañu ci fekk. dinañ ko tegoo léegi dañuy daal di des ci loolu ba tey mu mel ni entretien boobu nga xam doon na ko am xamle na ci ne France assumé ne li nga xam ne xewoon na 1944 ca camp bu Thiaroye massacre la naka nga jàngatee loolu waaye itam ak président yi nga xam ne jot na fee jaar kii di Diomaye ñëw ñoom ñu assumé ko naka nga gisee loolu. waaw moom moo lay woon rek
moo lii moo lay wan. maanaam président yi fi jaar ma wax ko 4 présidents jaar nañ fi. chaque jour ma wax assumé woon Diomaye ñëw ñu assumé. chaque jour ma wax la chaque jour ma wax la ne nous avons le meilleur président du monde entier. gis nga le président Bassirou Diomaye Faye. dafa gëm Sénégal gëm Afrique. discours ba mu fi teniroon ci sommet la. daf leen di bëgg a wan ne ñun dañoo gëm seen bopp. wan na leen aussi ne leen ñun lu ñu dal tey ji Afrique suñu tollee fii. français yi ñoom ñoo ñu ko teg te malheureusement suñu chef d'état yi fi nekkoon dañ ci defaloon benn kii. dañoo amoon complexe su français yi. kii nag daf leen wan na leen. amul benn complexe may def ak yéen. ndax nag Afrique yi ñuy wax. boo xoolee dañ naan benn pays moo ko téye. di ko manipuler muy France. loolu nag. ñun rek la neex moom la doon récit président récit Poutine boo bëggee daane France rek xañ ko Afrique. bañ na ko suñu fa France Afrique lañ ñëw te loolu c'est pas normal. C'est injuste. gis nga loolu c'est honteux France Afrique. France un pays. Afrique un continent de 53 pays bi 52. ñu ñëw fii naan France Afrique. loolu lan la loolu rabaisser suñu bopp mën a passé loolu. le président Diomaye nag. gëm naa ne à travers moom. tous les chefs d'État africains dinañ ko fekk si. te gis nga. mu ngi def li muy def. français yi ñu ngi xam seen bopp te benn coow jugut. français yi ñu ngi xam nga bu ñu demee ba ñoom ñuy confirmer que ni. Thiaroye 44 kay ñoom ci seen ay responsabilité la nekk. loolu kan moo ko mën a sañ mais que le président Diomaye dafa taxaw carrément ne ñun lu ñu dal yéen ñeneen ñu ko teg. pourquoi chef d'état yi fi nekkoon buñ ko waxoon. ba pare dox ci di ko wax. ñu xam moom dafa leen wan ne leen. un Afrique souverain la bëgg. te Afrique souverain lu yomb la mën nañ ko am. suñu gëmee suñu bopp gëm li ñu doon. wan na leen yéen ay doomu aadama ngeen comme yéen. bu ngeen bëggee daal mën nañ liggéey collaborer. lépp équilibré ça va. suñ ko mënul ñoom France googu. gëm naa ne ma xaw ma kan mais le président Diomaye mii de. lépp lu ñu bëgg dana leen ci fekk si. te mu ngi koy def nag. ci dans le calme. dans le respect. moo tax macha allah man toujours damay wax naan. l'homme multidimensionnel. man damay déglu ay discours am. déglu ay waxam. le président Diomaye dina la wax dëgg te du la manque de respect. moo tax ma ne la. dina lijjanti Sénégal ba lijjanti wàllu Afrique. te benn coow du ci. bi nga xam ne doon nañ ko amal waaye itam nga di la fàttali leen ne ba tey honorable député la war nañoo teewali wala sax war naa teewali département bu Mbacké fa nga xam ne moom moo di ca pencum ndawi réew ma lundi incha allah rabbi waaye itam di ko ñaanal lépp yemb waaye itam est-ce que yéen a ngi xam bu baax a baax li nga xam ne bàyyi ngeen ko seen ginnaaw rawatina ci département bu Mbacké ak xam ngeen li nga xam ne moom moo leen di xaar dëkk yi nga xam ne amuñu courant seen yoon yi baaxul ak yeneen ndoxum Touba ndax yéen a ngi bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax. waaw loolu moom ñu ngi ciy bàyyi xel bu baax d'ailleurs ci biir campagne bi. ñun demuñu woon di campagne nii rek di tàccoo ko yuuxoo ko fecc ko way. dañoo yóbbu woon suñu ay bloc-notes. di jël note fépp fu ñu fa dem. doléance bu ñu dégg. noté ko suñu paree nag dinañ ko càmbar. kenn ku ci nekk. la fañ ko war a yóbbu lañ ca war a wax lañ ca war a def ñu ngi koy topp dinañ ko def. te duñ ci yem suñu paree tamit ñu ngi fii Sénégal. ñu ngi fii ci département de Mbacké bi xam nañ li fi xew. yàgg nañoo dégg doléance population bi. te incha allah li lañ ca war a taxaw yëpp dañ ko taxaw. te fas yéene ñu représenter dignement le département bien le peuple sénégalais à l'hémicycle. dinañ fa taxaw man ci sama cas personnel. dama naan ñetti casquette laa fa nar a taxawee. dama fay taxawal le département de Mbacké. bi nga xam ne fii laa nekk. mu bëri ay jafe-jafe lool. war fa taxawal aussi tamit. les femmes muy jigéen ñi. mais sama principal combat. mooy le combat des personnes handicapées. nga xam ne dama leen fa war a taxawal dignement. nga xam ne ñoom ñëpp ndeysaan jël nañ seen kàddu jox ma. am nag ci man yaakaar lool. ma war a def tout pour ne pas les décevoir. te incha allah je ferai de mon mieux. pour ne pas les décevoir. incha allah rabbi kon xam nañ li ñuy xaar bu baax. xam nañ ne attente bi yaatu na.
waaye nañ dalal seen xel. incha allahu rabbi. nous serons les députés du peuple. mais pas les députés d'un parti. loolu moom na ci sa xel dal. te su ma waxee loolu rek. lépp xam nañu loolu boo ko waxee rek liggéey taxaw na. te avec 15e législature bii moom. gëm naa ni sénégalais yi. dinañ gis lu musul gis assemblée nationale. maa ngi leen di sant di leen gërëm. di leen jox rendez-vous le 2 incha allah à l'assemblée. di ñaan kilifa diine yi kilifa aada yëpp. ñu ñaanal ñu dugg fi bisimilahi rahmaani rahim. génn ci ak alhamdulilahi rabbil alamin. di ñaan yàlla rek lépp li nga xamante ni moom lañ fay liggéey rek yàlla na barke. te yàlla sénégalais yi gis ci seen bopp incha allah. jërëjëf. ok kon jox leen dig daje bi beneen yoon incha allah jërë ngeen jëf. xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo